tey dama bëgg a dikkaat àndaat ak yéen li nga xamante ni mooy secret bismillahi rahmaani rahim. li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo la ne kuy ñaan bëgg yàlla nangu sax ñaan nii nga war a ñaani. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ci seen Mounawirou TV di la wax rek bu fekkee ne abonné ko suñu chaîne ñu ngi leen ñaan suñu chaîne YouTube ñu ngi ñaan nga abonné te fekk la notification su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga bokk si ñi ko jot. bul fàtte tamit amee vidéo bi ndax tamit lu am solo lool la partage ko ndax ñu bari daal ci mën a jot. waaw Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni dangaa am soxla soo bëgg ñaan bëgg yàlla suñu borom nangu soxla soo sooy ne bëgg daal mu may la ngay ñaan da ngay bàyyi ba bisu àjjuma ba imaam bi toog sa minbar ba mooy fi mu war a def xutba ba toog minbar bi nga daal di jàng bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon ak fukk ak ñett mooy 113 jàpp naa ne mooy 113 waaw téeméeri yoon ak fukk ak ñett mooy 113 ñaa boo ko jàng noppi nga bàyyi ba imaam diggante ba muy ñaan imaam bu ko baax dana dem yàgg mu taxaw ci diggante bi daal di pause def ay ñaanam foofu nag ku nekk nga ñaan sa ñaan bopp mais boo defee téeméeri bismillahi rahmaani rahim ak fukk ak ñett su imaam dina ko tollu foofu nga ñaan sa aajo danga am mais aajo yooyu boo ko ñaan yàlla suñu borom dana ko faj moo xam nag bépp aajo du mën a doon kon loolu moom mooy li naan vite fait boo ko fa ñaanee rek ak aajo du mën a doon yàlla suñu borom dana ko defal moo xam xaalis nga bëgg wala ak lépp loo bëgg daal ci gàttal ndax bëgg ñuy loolu di guddi yenn guddi yi koo bëgg rek muy gàtt fee am solo loolu tey bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp koo xamante ni jàng na ko ci bisu dimanche mooy dibeer nga bàyyi ba jant bi fenk nga daa koy jàng lim bi yonent yi muy jaysun nag mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaw mooy 313 nga di koy jàng ci ay bismillahi rahmaani rahim soo noppee nga koy tëjee ci julli bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee nga daal di ñaan sa aajo sax mu ne suñ borom dana la bettee xéwal goo xamante ni foogoo ko woon dana defal xéewal goo xamante ni sax yaakaaroo ko woon ci sa dund. waaw kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom lii ñu wax nag ñu ngi ko taataanee sa Fathul Wahhab fa lañ ko jëlee nii di leen ko dégtal di ñaan yàlla suñu borom rek duñu doon di fayal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sa def ci réew mu jàmm saxar fi jàmm mboole mbokk julli yëpp rawatina julli ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee ñu yemal foofu vidéo bi rek ba beneen incha allah kon ñu lay wax rek bul fàtte abonné ak tey ko notification bi su ko defee vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi ko jot bul fàtte tamit ay vidéo bi ndax tamit lu am solo lool la jërë ngeen jëf ba suba jàmm incha allah. dara partagé ko te muy lu baax da nga ca amub yoon.